sa aras lañu boole ñaari ruuy. Bonsoir à tous et à tous, chers internautes, bienvenue sur la SDS Sénégal de service. Ici le service est à sa juste valeur comme niñ ko waxee woon lañ koy defee mbokk internautes yi ñu leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum te nag ngeen ànd ak ñi nga xam ne ñoom ñooy waa SDS Sénégal de service ñu ñëw fii ci centre culturel régional de Louga ànd ak waa Weydema compagnie war nag amal li nga xamante ne si ne mooy concert bu mag mooy concert bi nga xamante ne moom la Louga yëpp doon xaar ak ki nga xamante ne mooy l'enfant chéri de Baw ki nga xamante ne si ne mooy jàppale jeunes yi ki nga xamante ne si ne moom mooy motiver jeunes yi à travers ses paroles ak xale moo ko doy waar muy leer diwaan ji ci kanam tuuti kon danañ ko daral fi nga xamante ne mooy ci centre culturel bi mais aussi bul fàttale aujourd'hui mën nañ l'histoire de partager avec vous des moments de bonheur des moments de plaisir des moments exceptionnels tout simplement des moments de découverte ndaxte danañ fi gis ay rappeurs de renommée danañ fi gis ay xale yu am talent danañ fi gis ay xale yu mën rap donc ci kanam lay doon te dina neex dina yëngu inchallah toujours à la présentation Bible Coach l'homme de la paix et de l'abondance ànd ak sama cameraman boobu noonu muy Wiz Khalifa que je salue passage mu nekk noonu di dawal lu neex a neex a neex mais ci ginnaaw am yeneen gars yi fa nekk ku ci mel ne ñoom Mbène ñoom Raba oh la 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 mais sama gars yi tey fii ci centre culturel dana wàcc ba zéro ak le diwaan ji dafay neex dafay yëngu. lu ci napp jee ay leen ñu wax lu leen neex gisaguma lu ñu war a tere dem li may yëg ajul ci ndam toujours fu nekk nag ñi ngi taxaw ak ki nga xamante ni ñoom ñooy waa Daara Boys ñoom nag ñoom ñoo def première prestation bi ci concert le diwaan ji pour la première fois ici à Louga ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw gars yi ñu leen bëggee ginnaaw ñuy santé gars yi teg affaire yi ñu leen sawda xama lii moom vraiment initiation bu nice la quoi ñu leen sawda bu baax a baax. mais ban sentiment nga am tey bi nga ñëwee yëg door presté ci concert Leuz Diwane. waaw si sentiment bu nice parce que ñun ay hip hopeur la ñun li la ñu manqué quoi ay gars yoo xam ne dañuy ñëw teg lu nice ñuy ñëw wane suñu bopp quoi chance boobu la ñu am te gars yi ñu leen si félicité affaire bu nice la ñu leen encouragé di leen félicité quoi di leen jox chapeau quoi mu sa affaire bu nice bi trop mooy loolu. ban message nga mën a lancé ñi nga xam ne mooy waaye Weydema compagnie ñoom ñi nga xam ne ñoo ci jàpp ba ngeen presté première prestation bi ak ñi ñu collaboré ñu ci mel ni SDS ak yeneen gars yi. waaw ñuy gis xam nga ñi moom si tawam leen dëkk ñuy gis gars yi c'est-à-dire que waa SDS ñuy job ñuy nice waa dem compagnie ñuy teg ñuy nice parce que lii nii du lu yomb tey bu ñu ko defee pour ñun rappeurs yi ñoo tax di def ko c'est-à-dire que ñu leen di encouragé di leen ne affaire moom gëm sa bopp rek la quoi parce que yéen fa nga ne fa ngay joobee fa lay mën a nice quoi. Daara Boys gars yi ñu lay jaajëfal di la wax bonne continuation noonu la jàpp taw baay waaye ñu koy jaajëfal la xabaa ñu nekkoon ak ñi nga xam ne ñoom ñooy wax Daara Boys ñoom ñoo njëkk a def première prestation bi nag nga ñëw def lu am solo gaa ñu yëngal gaa ñu way affaire yi neex gaa ñu tàccu encouragé leen kon dañuy jàppoo tegal foofu loxo bi ma dem ñu xaar ñeneen su ko defee ñu daal di wéy la benn place ñu benn sama waaw sama gars yi comme ni ñu ko waxoon rek ku daal di ñëw daal di def prestation da ngay wàcc def fii tuuti ñu wax am lu ñu wax ak yow tey nag ñu ngi jàkkaarloo ñi nga xam ne ñoom ñooy waa Dynamic System mais dañ leen bàyyi ñu présenté d'abord nga présenté team bi nga àndal. salaamaaleykum maa ngi bëgg ñëpp di ziar ñëpp di nuyu ku nekk si tur ak santam maa ngi tudd Das Kila from Dynamic System gars yëpp ci membre dans si lañ bokk quoi. mais Dynamic System il paraît que c'est pas lu bari li ñu koy dégg quoi à Louga mais tey bi nga ñëwee presté ci concert bi lan lañ def ci yéen quoi. loolu am gën a xam parce que instant groupe bi ñu ko formé gi yàgg mën nañu la 30 juillet bi lañ formé groupe bi quoi mën nañu wax boobu ñu tàmbalee ba léegi ñu dafay jéego ndaw dafay show yi nooy mais groupe bees la quoi 2019 lañ ko formé ñu doon ci liggéey ak waa si ndaw pour l'instant bi. ok 2019 lañ ko formé ñu leen wax tamit gars yi gën a jàpp kon incha allah day dem ca kanam quoi mais un mot pour ñi nga xamante ne si ñoom ñooy Weydema compagnie en même temps ak waa SDS ak gars yi nga xam ne ñoom lañ collaboré pour mën a am concert bu mel ni ku toll Leuz Diwane ji nga déplacé ko indi ko fii à Louga pour la première fois. waaw loolu dañoo xool ne xam ne loolu initiative rafet la quoi parce que loolu yombul déjà boo ñëwee mel dëkk mel ne Louga fi ñu toll nii affaire bi fii iwa bi dafay xaw a wàññeeku quoi on fait low quoi xam nga instant bi genre affaire yi waaye dem xaay wax da li ñuy def nii di ko gën a dolli pour musique bi war a dem ci kanam valoriser ko
ndax boo demee dëkk mel na Thiès Saint-Louis affaire bi dafay dox 100% mais boo ñëwee ba Louga affaire dafay xaw a dee ñu ngi soxla quoi ñi këm ne dañuy sawar ci li ñuy jàppale gars yi artiste mën a fël nànk-nànk quoi te franchement ci kaw ci kanam la nga leen di ñaanal quoi franchement voilà kon nga joxe benn message boo xam ne da nga koy lancé jeunes yi nga xam ne aussi dugg nañ ci musique bi aussi waaw message bi mel lancé moom c'est très facile quoi doomu aadama bu nekkee ci biir da nga koy gëm muy école lépp loo dugg di ko ci def góor yàlla koy gëm parce que yàlla bu kenn dara tous les moyens sont bons pour réussir dans la vie mais il faut que liggéey nga koy gëm xam ne yàlla waxul kenn dara liggéey gëm sa bopp liggéey moom laay conseil jeunesse bi quoi. liggéey gëm sa bopp liggéey waa Dynamic System ñu leen di jaajëfal merci di leen wax bon courage et bonne continuation jaajëf sama gars yi voilà Raba gis nga ko noonu kon mu nekkoon waa Dynamic System ñoom ñoo yëg léegi def benn prestation bu am solo toujours quoi ñu ngi ci même lancé bi ñu ngi ci même mouvance bi tey ba tey nekk fii ci diwaanu Louga comme ni ma koy waxoon di jano ak le 14 décembre 2019 leen divan ji war a def teew mais ku ñëw jàll rek ñu am ak yow yi ñu def ak yow kon Raba jàppal foofu te ñëw tukki te mënul ñëw ba léegi yéen sama gars yi comme ni ñu ko waxee woon rek toujours ba léegi ñu ngi ci même mouvance bi cette fois nag ñu ngi ànd ak ki nga xamante ne si ne mooy Xeuch Lyrical ñu gis ko léegi mu def lu extraordinaire dama koy laaj directement Xeuch Lyrical ñu bàyyi la nga nuyoo d'abord. salaam sama gars yi maa ngi nuyu ñi ci kaw ba ci suuf xam nga di sant Leuz mi fi teg lee nii comment yëg nañu bu ko neexoon mu bàyyi dëkk yëpp mais dafa ñëw fii defal ñu ko ñu ngi koy remercier bu baax ki li mu def nii quoi. mais Xeuch tey nga ñëw concert bu tollee le concert Leuz Diwane ji pour la première fois mu am fii à Louga ñi nga xam ne ñu ko organisé aussi di waa Waydema campagne en collaboration ak d'autres structures tey bi nga ñëwee presté ban yëg-yëg nga am d'abord. gaa am naa yëg-yëg bu neex moom li ma joué fii sax gëj naa koo joué ci concert quoi suñu waa Rem xaar tamit ñoo ngi leen sant bu baax ci job bi gis nañ taxawaay bi rafet na dans une semaine ñu ngi ci nekkoon di job quoi yaa am gën a xam. Young nigga, what am I son? Young nigga, do what's up? Young nigga, what am I son? Young nigga, do what's up? Young nigga, what am I son? Young nigga, do what's up? Do what's up? Young nigga, do what's up? Young nigga, what am I son? Young nigga, do what's up? Woo! Young nigga. donc nga gis ñu di am def lu am solo di accompagner jeunes yi woo leen pour ñu gën a mën a dem ci kanam benn message booy lancé pour waa Waydema ak ñi nga xam ne ñu ngi yëngu ci wàllu hip hop pour jàppale gars yi dem ca kaw. loolu noonu maa ngi koy jiite quoi comme ça booy xool rabu LG léegi dafa xaw a dee ci benn côté booy xool xam nga c'est que loolu lu ko waral mooy ñi ñu war a jàppale quoi ku ci mel ni Nick Doff xam nga war nañoo bàyyi xel bu baax ndax Louga jeunes yi am talent wa ngi fi comme waa Rem xaar li ñuy def nii bu dakkuloon incha allah rabbi dina fay quoi kontaan nañ ci liggéey bi trop benn compétition lañ fi mujjee woon a tëgg maa ko jël même. kon toutes nos félicitations Xeuch ñu lay jaajëfal encore une fois merci beaucoup Xeuch ñu dégg ko noonu mu wax ko benn compétition lañ fi tëggoon moom moo ko mujjoon jël kon di ci Xeuch gars yi kon nañ ko bàyyi xel bu baax a baax xam ne xale bu am talent la xale bu mën li mu def la ku exceptionnel la te très bientôt gars yi dana ci xam ci dara kon ba tey waaw xam naa rek nañ tegaat foofu loxo bi dem ñëw xaar gars yi ñëw ku yéeg wàcc rek ñu jaar ak yow keek ba neex di ma këli-kële kañ lay doon ak nu may def ba gis la taan ma xëy lu waaw gën jaajëfalaat ko toujours suñu caméraman Raba toujours muy jàpp foofu rek kon li ñu wax rek noonu lay demee jàppal foofu rek bul bàyyi de toujours tey nag ñi ngi ànd ak suñu beneen rappeur de son vrai nom j'espère c'est Dembis Dembis Keleva ñu bàyyi la nga nuyoo. waaw bégee maa ngi bégee mbokk waa njàmbur yëpp maa ngi bégee ñëpp quoi déjà ñëpp xam nga c'est B-boy Dembis Keleva danseur break dance quoi from Louga respect. moom danseur la en même temps mais déjà aussi rappeur la quoi. non danseur seulement quoi laay def. ok donc moom dafa yëngu ci wàllu danse mais Dembis bi nga ñëwee presque ci concert bu mel nii qu'est-ce que ça fait quoi. waaw en fait damay am contentement bu rëy xam nga sama rêve la woon quoi di prester ci genre concert yi xam nga am naa contentement je n'ai même pas les mots quoi vraiment parce que bu may débuter lii laa doon ñaan yàlla xam nga te yàlla may na ma quoi di prester ci concert yu gën a mag quoi ci Louga ak au niveau Sénégal quoi vraiment je suis trop content quoi. kontaan ak mbégte la àndal ba tax na sax pour mu wax ko du yomb mais Dembis bi nga ñëwee tey ci concert bu mel nii ñi nga xam ne ñoo ko amal nag ku ci mel ne Waydema compagnie
nekk structure fii ci Louga gis na jeunes yi dañu bëgg rap gis na jeunes yi dañu leen wax a encouragé gis na jeunes yi dañu leen wax a jàppale ñu daal di amal lu mel nii ban message ngay lancé ci ñoom ak structure yi nga xam ne ñoom lañ collaboré. en fait damay saluer au passage Met Diaw di ko bëggee grand la lépp la quoi maa ngi koy bëggee bu baax di ko wax fu mu teg tànkam foofu la quoi bu mu ko teggi xam nga affaire bi naaj na trop vraiment dañ koy apprécier bu baax a baax xam nga di ñaan yàlla affaire bi nekk tamit xam nga édition yi gën a mag ñu dem ba koy defee stade Albouri et tout xam nga mën na nekk quoi pourquoi pas xam nga gars yi dañuy jàpp si culture urbaine bi quoi ñoo ngi gis seen kii quoi seen apport luñ ci indi quoi. merci beaucoup Dembis. ok merci jaajëf frère maa ngi bëggee ñëpp quoi respect ma man. merci beaucoup Dembis kon noonu lay demee saa su nekk Rabat toujours jàppal ma foofu rek ñu daal di dem da ñëw te xam ne noonu lay demee bon niñ ko waxee woon lañ koy defee tey moom du yomb ndaxte prestataires yi man gars yi dañ may yëm quoi ay rappeurs yoo xamante ne moom man jàpp ma woon ne lii am na Louga jàpp ma woon ne booy yi mën nañ lii mais attention ils sont forts talentueux macha allah lafjat di leen wax bonne continuation et bon courage nañ jàpp te doo bàyyi ca kaw ca kanam ci lu baax. kii du kële nga ne woon ci yoon nu muy def Mr Stagiaire la woon serveur jaajëf gars yi toujours ñu àndaat ak sama caméraman Raba mais tey nag ñu ngi ànd ak beneen groupe yéeg nañ def seen prestation ba pare muy waa Feel Underground duñ soxee dañuy bàyyi ñu présenté wu directement wala boog Feel Underground benn crew la boo xam si mu ngi dëkk Kalsa moo ñëwoon fii rek conseil Weidman campagne pour rek def prestation comme en tant qu'artiste vraiment ñu ngi rafetlu événement yu mel ni parce que ñun tamit événement yi ñoo ñuy mën a lancer pour ñu xam yeneen kii parce que tamit ñu ngi ànd new bagage yu bees tàq di job mais tamit genre concert yi xam nga dañuy sawar di ci ñëw quoi donc vraiment ñu ngi ñaanal waa Weidman campagne yi ak gars yi àndal yëpp ñu ngi wax job bi naaj na trop kontaan nañ trop vraiment Feel Underground Sakal wala boog LG. jaajëf merci beaucoup waa Feel Underground Forum Sakal muy lu xaw a raar nag gars yi ñu jógoon ci biir région bi mais dañoo jóge ba Sakal ñëw def seen prestation mais am ngeen benn message boo xam ne dañu ko lancé pour jox ko jeunesse Louga ñi nga xam ne dañuy bëgg hip hop ci yenn anam la ñu war a doxalee ak nan la ñu war a defee quoi. Oui, salaamaaleykum aduna maa ngi leen di siyaar it's your boy Frigman from Feel Underground Metro Gang depuis Sakal maa ngi nuyu ñëpp di kontaan tamit ci initiation bi nga xamante ne si waa Weidman Heart campagne yi def nañ ko muy initiation boo xamante ni dafa cool lii nii day motiver artiste pour mu gën a job parce que artiste day bëgg su joobee album wala lu mu mel du genre xam nga bu génnee gars yi xam nga di ko déglu xam nga te lii nii day bokk si loo xamante si day gën a lancer artiste quoi ñu ngi kontaan si yéen di leen bëggee di leen char bu baax day wax tamit xam nga rek suñu morom artistes yi di leen wax ne affaire bi moom nii la rek képp koo xamante si yaa ngi si Weidman Heart campagne yi bon ñu ngi lay invité nga gën a góorgóorlu gën a jàpp parce que affaire bi moom mooy jëmmal affaire moo ko jëmal kanam. jaajëf Feel Underground di leen jaajëfal di leen wax bonne continuation et bon courage di leen kontaanee bu baax jàpp te bu baax dafa dem incha allah gars yi mi ngi ñu nekkoon ñi nga xam ne ñooy waa Feel Underground ñu ñëw ñoom ñu def seen prestation mais aussi ce qu'ils ont dit tout à l'heure dafa may xalaatloo ci lii doon am jamono yi ñu génn bon ba léegi gars yi ñoo ngi ci ay clash yu saf man nag bon bëgg moo di jaxase mais clash yi yu saf sax parce que aussi gis nañ bon Dip jaar fii Ngaaka jaar fii bu yeneen booy yi génn di def affaire yu neex mais dafa bokk ci rap quoi clash mënul ñàkk gars yi dañuy xool clash yi waaw nay saf di neex moom bu dee mbalax amul yooyu mais bu dee bon rap bi moom non day saf day tàng mais dara ba tey rek bi black dañuy jàpp foofu rek xaar leen gars yi ñëw wàcc ñu daal di dawalaat ba tey ndekete yoo du ma liggéey ci ñoom du janeer dañ ma la won mbégte la yoo c'est dëgg daj na yee jaajëfaat gars yi comme ni ñu ko waxee toujours rek dañuy continuer ba tey am na ñeneen ñu ñëwaat tey nag ñi nga waa Samouraï moom waa Samouraï kii la donc ñu ànd ak ki nga xamante ne mooy seen manager di Ernest dama ne tungu teew ñuy nataal kon nañu bàyyi Ernest rek mu présenté wax directement présenté groupe bi aussi. ok guys maa ngi béggee ñëpp di leen ziar di nuyu yëpp si turu waa Samouraï kii la Ernest la
ménagère Samouraï qui est là avec sama danseurs yi nga xam si Papouze Marista Ziza Bakary et Amo Chris ñu ñooy représenté Louga chaque compétition dance bi ngi dem chaque année ñu ngi représenté Louga di travailler ak ñoom yàlla defal ñu xewal instant ñi ngi waajal ay spectacle yoo xam si comme My School Dance ñu ngi koy teg ñu amaguñ si ay yoo xam si ndaw yeneen yoo xam si ñu ngi ñëw ak yeneen surprise yoo xam si ñii artiste lañ ñu gëmuñu lu aar boo yi aar lañ am danse mooy seen lépp ci lañu am lépp am na ñoom ñi am ay contrat ay feneen ak feneen amoon nañ ne ëppoon public bi ëppoon na leen mais seen ñeen dañoo nekk Allemagne dem foofu noonu def ay yeneen danse ay yooyu noonu tax ñi ñëpp gars yi ñoo nekk ni Marista il faut rek mu wax moom mooy sama big girl Marista il faut parler. Asalaamaaleykum tout le monde. Tout d'abord, ñu ngi leen di remercier ci invitation parce que vraiment ça a été un plaisir le fait que ñu ñëw fecc surtout mu nekk suñu dëkk muy Louga donc bu ñu invité nañu ci sawar quoi vraiment voilà quoi c'est ce que j'avais à dire. mais un message pour évidemment li nga xam ne def nañ ko ñëw dajale ay groupe rappeurs danseurs ñu ñëw wane seen bopp ci concert bi nga xam ne ci lañ woo ki nga xam ne mooy Leuz Diwane ji. waaw d'accord léegi damay encourager ñi teg lii nii événement bi parce que teg événement dafa métti man xam naa li teg événement parce que jaar naa teg événement maa ngi teg événement nii muy ñëw muy My School Dance ñu ngi teg loolu noonu mooy école yi kenn ku ne da nga am si groupe dance yi def loolu day tax jàppale artistes yi rappeurs yi gën a mën a génn ku leen mën a jouer parce que rappeurs yi am nañ mais amuñu fu ñu jouer amuñu spectacle benn rappeur day comme ça par exemple Ernest day doon ab rappeur mu teg spectacle am moom kese moo koy teg dem ko jàppale mais mélomane yi wala DJ yi wala ñeneen duñ tegee seen programme moo ëpp njëriñ ñëpp ñëw ah lu ñu wax Louga mooy gañ te lu ñu nee aar rek on dit Louga Njambur quoi c'est Njambur qui gagne bu ñu nee aar Njambur mooy gagné Jolof ñooy gagné Njambur ñooy gagné waa Ernest ak waa Samouraï ki la ñu leen di jaajëfal di leen encouragé di leen aussi félicitations et bon courage yàlla mootale ah jaajëf sama gars amoon naa ne bés bu ñu dajee mooy dàkk problème du ma la fen di mi yowee dañuy dalal ki nga xam ne dina mooy le grand Lune Ba bon Lune ñu gis la léegi nga door lu nice donc doo war naa jaar fii nii ñu bàyyi la d'abord nga nuyoo ak mbokk internet yi quoi. yéen salaamaaleykum sama gars yi surtout waa SDS maa leen ziar di leen màggal lu bëri waaw Lune Ba la ak Baye Fallou Baye Djili dama ñëwoon si événement bi nga xam ni tey mooy événement Leuz Diwane ji ñëw fii di jouer xam nga rek artiste way dem accompagner la nag pour mu dina leer. en même temps artiste way dem accompagner quoi waaye ñu ne ko léegi mu ne Baye Fall waaw Baye Fall hip hop dafa leer moo tax ñëw na jouer lu leer ànd koog ak show bu am solo mais bi nga ñëwee tey jouer yan sentiment nga am vraiment. non kontaan rek yàgg a rêvé pour bokk grand bi seen quoi te yàlla su defee tey ma dem ba moo war a ñëw bokk mu plateau xam nga damay kontaan damay joxe loo xam ne mosuma ko joxe ndax live dafa métti gis nga ko day ñëw live te gën ñu ñoo représenté dama yaakaaroon sax su ma ñëwee du ma def lu mel nii mais nag gis nga ko. c'est bien da ngay dem ba gars yi ñoo lay présenté mais aussi maanaam beneen bi comme nga nekk en tant que rappeur nga nekk ci benn structure lu mel ne Wédema Campagne maanaam lan ngay wax yeneen rappeurs yi nga xamante ne nekkuñ ci benn structure mais bëgg nañu mel nii yan conseil nga leen di jox daal. mooy ñu jéem a jege gars yi nga xam ne ñoom ñoo yor wàllu yu mel nii ndax bul toogee sa ruq rek naan damay demal sama bopp tamit doo dem ndax tey bu doon man tey damaa toog sama ruq rek du ma gisante waaye dama accompagner ba tey waa STS di ma jël xam nga pour ñu ñëw jege si bu kenn rëy daal jege si leen pour affaire yi gars yi mën leen a jël dugal leen seen i bagage ndax affaire yi gën a am doole. faut que ñu jege fii ku nekk jox loxo ki nga xam ne moo la ci kii bu ko defee mu mën la jàppale nga jëm ca kanam mot de la fin. ku la jël si nekk bu lëndam moo lay woon fi ngay toog di wax ne xam nga rafet na quoi lii nii dafa raar rafet na macha allah jaay faay. jaajëf Lune Ba. ngeen gën a góorgóorlu xam fi ngeen teg seen tànk ndax da ngeen dégg lu ne nag mais nag gëm ma texlu rek xam nga incha allah rabi jaay faay merci beaucoup c'était Lune Ba bon mu gis ko mu dugg léegi def lu am solo nekk artiste ñi nga xam ne ñooy Wédema Campagne gars yi nga xam ne ñoo fi war a indi ki nga xamante ne mooy Leuz Diwane ji mais aussi ci kanam ñu war a indi yeneen artistes très bientôt incha allah lay doon fii ci Louga tey nañoo fii ci centre culturel Mademba Diop mais incha allah yeneen jours yi yeneen événement yi yaakaar naa ne yii danañ dem terrain basket yii ñu dem stade pourquoi pas sax bon
ñu dem ba di ko tas muy gën a soxe gars yi di ko jot fu ñu mën a toll mais toujours maa ngi ànd ak sama cameraman boobu noonu muy Wiz Khalifa mais Wiz jàppal foofu léegi tegal sa baaraam ñu dem te ñëw xaar ñeneen ñëw. kenn ci ñoom ku mën dara ci ñun te ñun soxla wu toj na ma lay baal. sama gars yi toujours rek ñu continuer ci même mouvement bi ba tey dañuy wéy mais ñi nga ànd ak benn artiste rappeur boo nga xamante ne mi ngi ci biir looy dem à campagne yi ñëw def prestation bu doy waar Lil X Brain Lil Boy X Brain ñu bàyyi la nga nuyoo ak internet yi. salaamaaleykum LG salaamaaleykum Sénégal salaamaaleykum Africa je boy Lil Boy X Brain from way def ma compagnie xam nga di jaar gars yëpp waa SS gars yi maa ngi leen di shout out yeah comme li gars yi na doon est-ce que mooy cool mais xam naa tey mooy cool quoi ndax bi nga génnee nii ànd nga ak cawarte ba tey moo xool prestation bi lan la def ci yow bi nga ñëwee prestation man waaw mais cool sant yàlla parce que mun naa wax tàmm nañ ko quoi xam nga seen moom tàmm nañ ko xam nañ bu baax luñ siy teg à chaque fois suñu ñëwee ak lu public bi soxla dañ koy jox ba jeex xam nga bon rawatina tey nag ba nga xam ne suñu jour la xam nga ñun ñoo organisé tamit mënul yem ak yeneen jours yi quoi bon en fait def nañ lu ëppul loo xam ne moom la ñu doon def chaque jour bon tey dañ koo doublé wala ñu triplé ko sax xam nga parce que événement bi moo ko laaj loolu moo tax quoi ak fan yi nga xam ne yàggoon nañ toog di ñu xaar mooy loolu yaa ma gën a xam. mais tey bi nga ñëwee fii ñu gis ne yow yaa ngi ci biir campagne bi déjà yaa ngi ci biir structure bi en même temps nekk rappeur foofu nekk organisateur ci biir mais en tant que rappeur ban conseil ngay jox sa yeneen morom artistes yi nga xam ne ñu ngi ci biti bëgg nañ bokk ci ay structure pour mën a continuer seen rap ban conseil nga leen di jox. ok li ma leen conseil mooy job rek góorgóorlu parce que affaire bi nekkul li ko gars yi yaakaar quoi affaire bi job rek parce que man job moom fa dugal xam nga parce que moom fay dugg sama projet laa génnee projet bi man kenn jàppale wu ma si man kese maa ko génnee sama bopp xam nga yóbbu ko fi mu war a yegg yëpp après si laa waxtaan ak gars yi ñu proposé ma loo xamante ni jaral na ma ñëw job ak ñoom yaa ma gën a xam affaire bi job la rek quoi affaire bi du secret du saafara du dara job la kese quoi waree ba yaa ma gën a xam. travail payé moom la lii la wax c'est le travail payé kon gars yi nañu jàpp nañu liggéey nga xam ne loolu rek mooy fay quoi dernier mot. ok dernier mot mooy di leen bëggee yéen waa SDS xam nga mun naa wax ñoo bokk liggéey bi ñun ñëpp benn lañ booy dem xaar compagnie xam nga waa pro events gars yi nga xam ne jàpp nañ si événement bi yëpp maa leen di shawla di leen bëggee bu baax a baax braakis yëpp. jaajëf li bo kontaan nañ. wax leen ba kañ lay dellu ku sañata ma mbalu boo ma meree ñu koy jaajëfalaat suñu caméraman boobu noonu waaye tey nag ñi nga àndaat ak beneen artiste moom tamit yéeg na ba wàcc def prestation muy Leuz buuru mic man ma naan ko Leuz the king of the mic moom moo nekk en face de nous Leuz ñu bàyyi la nga nuyoo mbokk internet yi. salaamaaleykum maa ngi nuyu gars yëpp di leen charré di leen jaajëfal ci spectacle bu nice bi ngeen def vraiment artiste yi gis seen bopp te artiste Louga lii rek lañ soxla mooy di def ay spectacle yoo xam si ne ñu gis seen bopp waaw ñun ñëpp ñoo ngi char ñu ngi bëggee fans yi nga xam si ne gars yi déplacé na pour Leuz buuru mic waaw ñëw nañ pour jox gars yi xam nga li ñu soxla bon nice na trop xam nga di charré waat gars yëpp bëggee gars yëpp xam nga waaw wan loo ok buuru mic bi nga ñëwee tey gis nga concert boo xam ne gëj na am Louga wala c'est la première fois ñu indi fii ku mel ne Leuz Diwane ji ñi ko amal di wéy ma campagne yi ñu collaboré ak yeneen structure ku mel ne SDS ku mel ne pro ak yeneen gars yi mais bi nga ñëwee fii nga gis fi benn plateau spécial bi nga gisee lan la def ci yow d'abord. bon nekk na du man ci kawe na trop vraiment ndax parce que artiste li la soxla mooy ki koy wane xam nga bu ñu ñëwee ci biir salle yi xam nga di joxe loon am yéen itam bu ngeen ñëw di ko wane tamitam nekk na lu nice Leuz Diwane ci nekk na benn artiste bu mag benn artiste boo xam Sénégal yëpp soxla nañ ko buñ dikkee boo ko moom benn plateau tamitam plaisir lay doon ci ñun waaw nekk na lu nice xam nga waaw affaire yi moom di bëggee gars yëpp comme ni ñu ko waxee quoi waaw nice na trop di leen jaajëfal yéen itam ci spectacle bi ngeen def rafet na trop xam nga mooy loolu.
jaajëfalaat bu baax Leuz. ok merci beaucoup. allez ñoo far. ok jaajëf mu nekkoon Leuz Bourou Mike ma naan ko Leuz the king of the mic moo ñëw léegi def la am solo yéeg na wàcc na ñëw jaax fi nga xam ne mooy plateau spécial bu SDS kon gars yi noonu lan lañ jàpp foofu rek too bàyyi toujours Wiz bu la neexee daal teg sa baaraam maa la wax li bëggal ruus. bàyyi leen ñu wax lu leen neex gisaguma lu ñu war a tere dem li ma yëg xajul ci napp jee. mais nag Wiz man des fois damay xaw a jaaxle quoi gars yi depuis tout à l'heure damay gis ay nooyu xaw a doy waar quoi mais tey maa ngi Leuz Tang Shine boo xam ne day explosé ci kaw gars yi tàng ci kaw gars yi quoi mais Leuz ñoo ngi lay nuyu. waaw Fall si wax maa lay bëgg lu bëri sax. Leuz tey ñu gis la nga ñëw ci concert Leuz Diwane ñii si à Louga nga def prestation lan la def ci yow tey. waaw loolu moom soo wax naan station soo benn point la su ñun quoi mu naan soo Leuz quoi soo dootuñu ko li waa def fii quoi soo gaal seen quoi dootuñu ko fi lii quoi soo présenté ñëpp ko xam ah soo ñun quoi soo booy lañ quoi soo buñ soñoon mel ni moom wala ñu raw ko quoi soo ñaan na yàlla sax roppi ko quoi soo niveau bi mu toll nii naan quoi soo RAS mbégte la si ñun waa si mbégte la public bi ñëpp ñëw nañ quoi macha allah. mais bi nga ñëwee ak innovation bi nga fekk fii nga gis SDS ñu ngi teg plateau waaw évidemment ñoom ñoo amal lu mel nii ban message ngay lancé ak lan la def ci yow d'abord. waaw soo lii ni quoi soo day wane soo laaj bi lépp gëm-gëm la rek quoi lépp mën-mën la tamit quoi soo di wax booy quoi soo li nekk naa soo quoi soo dañ si gën a continuer quoi dañ si gën a continuer waaw soo yàlla waxul kenn leen quoi soo gëm-gëm rek mooy fay rek mooy fay ñu jaajëfal ko moom Leuz Tang Shine. waaw merci beaucoup Leuz. ok Fatou SS. jaajëf SDS. SDS dafa leen. merci c'était Leuz Tang Shine moom nag day yuuxu ci kaw gars yi di tàng ci kaw gars yi di xataraay ci kaw gars yi ñu jaajëfalaat ko mu def prestation bu am solo léegi sur scène daal di ñëw nag jaar fi nga xamante ni si ne mooy plateau spécial ak waa SDS maa ngi nekk toujours sama caméraman boobu noonu Raba bon depuis 3 heures Wiz moo doon ñëw quoi mais booy ñoom il déconne quoi dañuy déplacé wu bon. comme ay électron quoi ay électron libre mais boo dara noonu lay demee toujours mais dara kon ñu jàpp rek after lay doon booba lay daax. bàyyi leen ñu wax lu leen neex gisaguma lu ñu war a tere dem. voilà jaajëf Raba toujours ak Son Brain cette fois yaakaar naa mooy suñu dernier artiste bi nga xam ne moom la ñuy jël ñoom ñoo ñëw avant Leuz Diwane ji Son Brain ñu bàyyi la nga nuyoo ak gars yi. waaye ci ñu ngi ji ñëpp di leen siyaar leen jaajëfal bu baax a baax di bëggee waa LG Town ñu ñëpp gis nañu masse bi gars yi ñu ñëwee xam nga surtout ak équipe yi nga xamante ni ñoo nekk suñu derrière muy waaye dem ha compagnie muy SDS whatever events pro events xam nga di wax gars yi xam nga affaire bi lii kese la quoi daas hip hop di bëggee tamit suñu benn grand Ahmed Diaw parce que lii lépp moom la quoi ah moom moo tax que ni xam nga tey jii ñun ñëpp ñu toll fii quoi après tamit en plus di remercier hip-hopeurs yi nga xamante ñoom ñëpp jot nañ fee jaar muy Milo muy MC Dandy muy Mr Dim muy Tidou Brand muy Leuz Bourou Mike muy Leuz Testy gars yi nga xamante ñoom ñëpp jaar nañ fi ñun da nga leen di bëggee bu baax a baax ah di bëggee tamit waa SDS bu baax a baax sama gars yi chapeau. Son Brain organisation bi comment ça a été organisation bi yomboon na wala dëgëroon na tey waaw dafa métti woon parce que dañuy di gis dama nekkoon diggante di dem régie dem technique ñëwaat après ma dem jouer ji moo taxit voilà affaire bi métti woon na trop mais job la woon rek job la woon quoi waaw mu ngi doon. est-ce que mu ngi cool. waaw mu ngi cool mu ngi doon baax fii. jaajëf Son Brain ñu ko jaajëfal bu baax. xajul ci ndab du jeex kee wax bu mu yàq kere dem da nga gën a foor xetu boon ci man. voilà gars yi tey nag ñu ñëwaat ànd ak keneen ba tey nekk artiste ci Wedema compagnie ba tey muy Mr Dim. Mr Dim ñu bàyyi la nga nuyoog mbokk internet yi. xam nga di nuyu gars yëpp xam nga di rafetlu initiative bi parce que lii dafa nekk lu nice quoi xam nga tey képp ku dëkk Louga rek xam nga sentir nga sa bopp ci événement bi quoi. te duñ def lu dul di gën a gëm suñu dëkk di xam ne ñun Louga lan am te lépp lu na am fi lan koy indi quoi. voilà tey bi ñu ñëwee ci concert bu Leuz Diwane ji mën naa ne innovation bi c'est énorme vraiment loo xam ne mosuñu ko gis fenn lan la def ci yow. si parce que
ñun daawuñu gis ci concert yi nii xam nga muy am comme genre plateau yu mel ni xam nga di jàll ci télé yi tamit xam nga lii da si baax quoi benn côté surtout ñun artistes locaux yi nga xam ne ñun biir LG la nekk lii danañu gën a mën a jàllale ñu xam ñun fan la ñuy taxawee quoi yaa ma gën a xam. ñu gis ngay nekk ci kaw di gën a wàcc danoo bëgg ngay nekk ci suuf di gën a kii te booy Louga yi moom xam nga ñu ngi job vraiment ñu ngi def affaire yi muy nice quoi Louga am na talent am na lépp xam nga. voilà Louga am na talent mu nekkoon monsieur Tim ñu koy jaajëfalaat bu baax monsieur Tim merci. oui jaajëf xam nga di leen jaajëfal yéen tamit waa SDS xam nga sénégalaise de service xam nga yéen a ngi def job bu nice xam nga yaa ma gën a xam à travers le hip hop xam nga di dox ci promotion gars yi xam nga mooy loolu whatever bëggee gars yi jaajëf c'était avec monsieur Tim ñu koy jaajëfalaat bu baax a baax comme niñ koy faral defee noonu lay demee ah waaw ba tey y a un autre bon Raba bu la neexee waaw. su ma la jegee mën nga sa boor mat nga li nga doon ci man bu dul yow sama tool. waaw Raba toujours nag ñu continuer ànd ak yeneen gars yi bon tey nag ñu ngi jàkkaarloo ak waa Gëm Gëm Family waa kii mi ngi nekk à ma gauche kii à ma droite gis nañ ñu def lu am solo sànq quoi ñu bàyyi leen ñu présenté wu d'abord. yeah what's up xam nga man la Baye from Gëm Gëm Family. waaw. yow tamit ñu bàyyi la nga présenté wu. what's up man la Loza from Gëm Gëm Family. waaw tey nag ñu ngi nekk ak waa Gëm Gëm Family gars yi ñu gis ne léegi ngeen yegg sur scène def lu am solo way lu neex gars ñi kontaan bëggee nga xam ne loolu de voilà te hip hop la ñu wax te comme que tey lëf diwaan ji moo xamle mais ñu invité leen ci ngeen dem ñëw jàll ci kaw ban motivation la def ci yéen. waaw cool affaire bu rafet la xam nga maam hip hop maam ñu nekk si benn affaire rek ñu yëgante xam nga invitation bi ñëw pour ñu ñëw teewal hip hop rek seen nice quoi di bëggee tamit ñoom Ahmed Diaw xam nga ak Leuz xam nga suñ du benn phénomène ci hip hop li muy def nice ñu ñëw di ko support xam nga mais cool quoi loolu rek moo tax ñu ñëw def foo def flamme xam nga pour yëngal quoi di rafetlu affaire bu wér a wér quoi yéen hip hop harmonise la hip hop lu rafet la kon seen affaire bi nii xam nga première fois bi nii tamit nice na mais ma lay wax le 21 bi nii maa ngi leen di invité Taalama Ndiaga Sow montagne conseil partenaire la gëm-gëm moo koy def ngeen ñëw teewal ko parce que lii lu nice la quoi SDS bi nii moom cool quoi ñu ngi leen di jaajëfal. jaajëful waxtaan bu la neexee jaarale xool DG mi ngi dana toog boo waxtaan ak moom lépp dana leer jaajëf merci beaucoup waaw sama gars yi kon toujours noonu lay demee comme ni ñu koy faral defee rek saa mu nekk. amoon naa ni daanu daje. waaw sama gars yi toujours rek ci même rythme bi la ñu daan wéyal ba tey li gars yi wax naan est-ce que moo ngi cool comme xam nga noonu la ñu koy waxee quoi tey nag ñu nekk ak ki nga xam ne mooy MC Dandy ñu bàyyi la nga nuyoo ak ñi ñuy seetaan ñi nga xam ne ñoo suñu mbokk internet yi. salaamaaleykum waa Louga salaamaaleykum Galsen salaamaaleykum waa ñu ngi siyaar ñëpp di leen wax asalaamaaleykum de la part de MC Dandy aka Bourou Maye bëggee one love. MC Dandy tey nga ñëw ci concert bu mel nii concert bu tollee bon li nga xam ne mooy way dem ak campagne ñoom ñoo ko amal fii ci Louga pour la première fois aussi ñoo def ki nga xam ne mooy les diwaan ci à travers ces textes gars yi dañ koy cons nice bi nga ñëwee war a prester foofu ban yëg nga am tey. waaw yaa ma gën a xam quoi c'est un plaisir quoi vraiment dañ ci am contentement bu mag a mag a mag parce que way dem xaa yaakaar naa fi ñu teg seen tànk xama suñ ko bàyyi woon hip hop LG dina gën a jëm kanam quoi parce que hip hop LG soxla wu lay wax quoi lii la soxla ñëw teg gars yi gis si nga poussé quoi mu jëm kanam loolu lañ gën a soxla quoi et puis tamit di waajal dugg def prestation bu nice comme niñ ko daan defee wala bu gën a nice sax xama gars yëpp nañ ko xaar dina cool quoi dina nice waaw li mu leen ko tàmbal di defee rek tey dina ko defee ni ñu mel quoi yaa ma gën a xam. lii c'est extraordinaire moom mu war a yëg léegi mu MC Dandy kon dañ koy bàyyi nga daal di yëg ñu la wax bonne chance dawa rek comme dab gars yi kon est-ce que mu ngi cool comme toujours noonu la demee ba tey est-ce que mu ngi cool dañ ko jàpp foofu xam jàppal ma foofu est-ce que mu ngi cool